muy Kër Nabi nag buñ ko waxee tey tabaarakallaahu lépp lu jëm ci yontu yàlla Muhammad dañ koy waxtaanee. aouzu billahi sami alim mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala xawata illa billah rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy seetaan seen télé bu mag bii di Warqa TV. mbokk yi xam nga nag ñi ngi ci émission bi nga xamante ne émission Seydina Muhammad la muy Kër Nabi nag buñ ko waxee tey tabaarakallaahu lépp lu jëm ci yontu yàlla Muhammad dañ koy waxtaanee. yàlla dogal tey ñuy waxtaane alxuraan nga xamante ni mi ngi wàcce woon ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam tey nag ñu dalal suñu soppee suñu xarit di borom xam-xam di ndaw waaye di ku maîtriser alxuraan tabaarakallaahu di nit koo xamante ni gitteem yëpp ci jàngale alxuraan la ak di ko jàng muy Saïd Camara tabaarakallaahu jàngee fii ci Alfala ak mboolem réew yu bëri mu jàngee fa di borom xam-xam tabaarakallaahu tey moom la ñu dalal fii ci émission Kër Nabi ci Warqa TV Saïd maa ngi lay bàyyi nga nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu al atammaani al akmalaani nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al ajmain rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli allahumma allimna ma yanfauna wa anfa'na bima allamtana wa zidna ilman. mbokk jullit yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen rekkeel di nuyu sama sëñ bu baax kii di Ababacar Gueye di ko nuyu lool sax sama xarit la di nuyu sama ustaas yëpp di nuyu ñëpp na incha allah su ko defee ñu fas yéene dugg si waxtaan bi incha allah. jërëjëf kooku mooy Serigne Saïd tabaarakallaahu di borom xam-xam wax naa ni tey moom lañ dalal ngir ñu waxtaane alxuraan nag bu ñu ko tuddee nga xam ni waxu yàlla la mu wàccee ko ci xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam képp kuy jullit nga war koo xam war a xam li nekk ci biir alxuraan ak lan la ci yàlla santaane ak lan la ci yàlla tere ndax bu ñu ko xamee rek sunu dund mën a defaru waaye pinc mi niñ fii defee mën a nekk référence boo xamante ni ñu ngi koy jëlee ci alxuraan kon jaadu nañu ñu xam alxuraan mooy lan bu ko defee Saïd li ma lay njëkk a laaj rek mooy alxuraan mooy lan alxuraan. aywa question boobu de dinaa sawar tontu ndax alxuraan moom suñ ko doon xool di ko xoolaat dañ koy tënk daal. maanaam alxuraan mooy alxuraan kalaamullah soo déggee alxuraan mooy waxu yàlla la munazzalu ala nabiyina muhammad loo xam dafa wàcc si yenente muhammad sallallahu alayhi wa sallam si la dem ba ñun ñëpp jot si léegi bu ñu doon sife si alxuraan dafa am ay yoon yoo xam ne nit ki daf ko war a toppee comme nu mu waree ndax alxuraan ginnaaw bañ la ne waxu yàlla la am na si lu bëri loo xam ne doomu aadama da si war a bàyyi xel comme exemple bañ la ne wax la baatu alxuraan ndax loo xam ne dafa doonoon ay jamono yu njëkk gars yi xamuñu ko woon miinuñu ko yàlla def fi yenente muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw yàlla def mu wàcc si moom léegi nag foog ñu xam ne nu mu def ba jaar si moom am na si ku mu jaar ki ñuy tudd jibril alayhi salaam kooku ndax yàlla moo yónni jibril mu wàccee alxuraan si yenente muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon deful direct ci yonent bi dafa jaar ci jibril waaw yàlla daf ko awale si jibril mu doog a ñëw ci yonent bi si yonent bi ndax lépp ku ne dafa am rôle bu muy joué donte malaaka yi soo xoolal jibril alayhi salaatu wasalaam moom yàlla dafa def si moom si lu bëri ndax suñ ko doon wax fii ba suba duñ ko mën a jeexal maanaam yàlla daf ko ne jibril mii di ñëw moom moo ñëw jox alquran yonent bi moom moo ñëw jàngal ko si la baat boobu ñëwee fu ñuy tuddee iqra ndax yonent bi ak jibril bu ñëwee yonent bi ñëw jibril ñëw di expliquer yonent bi di ko naan tafaddal mu ne ko iqra yonent bi loolu la wax mu ne maanaa bi qaari nee na moom nekkul ku jàng daanaka li anna nabiyina muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa yaarifuuna alkitaaba wala qiraa dëgg la ba loolu ñëwee affaire bi dem ba metti ñu ne ko si borom xam-xam si la ñu wax nag daanaka bës na ko bës yu metti yu tar lu metti 3 fois ba mu tàmbalee nag si la ko ne nag mu xam ne lii mbir yi moom parce que xam nga jibril ak kàttan bu mu yor ak laafam yi su ko naroon te doomu aadama dafay metti loolu si noonu la alxuraan wàccee ndax loolu dañ ko mën a tënkee léegi foog ñu xam ne baatu alxuraan dëgg-dëgg lu muy firi d'accord c'est important alxuraan lan lay firi waaw foog ñu xam baat bi ndax nit ki ndax nit mun na xam nit mun na dégg rek alxuraan mais te xamul mun na ko jàng nii mais xamul yenn caractère la ko war a toppee ndax da ngay gis ñu bëri dañuy mokkal alxuraan mais alors day des
ndax lépp foog nga jox ko gëdd. xam nga bañ la ne alxuraan wax la boo xam ne dafa diis. wax la boo xam ne dafa diis soo déggee ba usuli yu di wax ñu ne alxuraan de ndax yàlla dafa def mu nekk partie la. newul yëpp wàccandoo mais dafa wàcc par aaya. d'accord par saar. noonu nag xam nga su nga doon expliquer. fii ba suba dañ fi fanaan. moo tax foog ñu tënk ko di wane ne alxuraan. ba yàlla defee ni Jibril mu jaar si moom mu ñëw di ko wàccee yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di ko boole di ko jàngal aussi xam nga boo ne jàngal man noo mu ne ko nekkuma ko jàng. kon nga xam ne wax la boo xam ne dafa diis parce que alxuraan. ba leneen alxuraan si géem boppam. lu muy def si doomu aadama dafa bëri. d'accord dafay jubanti doomu aadama. alxuraan teg ko si yoon siraatal mustaqim. si lañ ko tuddee nag hidaayatu tawfiix. d'accord hidaayatu tawfiix ndax alxuraan moom moo lay teg yoon. teg la yoon bi mu ne la lii ba ko xamal la bii moo gën. loolu référence boobu yëpp ci alxuraan nga koy amee. alxuraan ngay xamee. alxuraan moom moo lay wan yoon bu baax yoon bu bon mu ne la yoon bii bu ko topp si la waxoon si alxuraan mu ne wa maa ataakumu rasulu fa xuzuuhu wa maa naxaakum anhu fantaxu. lépp lu leen yeneen bi indil. jàpp leen si te ngeen xam ne lii lu gën la si yéen. lépp lu mu leen tere nag bu yeboo ngeen ba ko. kon nag si lañ wax nag alxuraan. yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jikkoom nekkul dara lu dul alxuraan xam nga sëñ Babacar. suñu doon expliquer wàllum alxuraan si jamono joo xam ne ba muy wàcc nekkoon na jamono ju diis. bi alxuraan si yonent Muhammad ba muy wàcc si yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk na jamono bu diis la woon. waaw diis la woon si yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. parce que yow. imagine ñu wàcceel la alxuraan baat boo xam ne mosoo ko gis mosoo ko dégg. ñu ñëw wàcceel la ko expliquer la wax la yonent Muhammad jaaral si lii dafay doon lu yéeme. moo tax nag foofu foog ñu am compréhension boo xam ne ñin dañoo war a xam ni. alxuraan nekkul mbir mu caaxaan suñ doon ñëw nag ay détails am yooyu noonu du jeex parce que alxuraan bañ doon wax ñu ne dafay yóbbu nit ki si yoon siraatal mustaqim. maanaam alxuraan boo ko toppee da ngay réussir àdduna fii réussir àllaaxira. boo toppee alxuraan daf lay gindi nga réussir ci àdduna parce que daf lay teg ci yoon. voilà mais boo ci toppee tam da ngay réussir àllaaxira parce que daf lay teg ci yoon bi nga bëgg a jaar pour bëgg a dem àllaaxira. kay moo tax alxuraan si géem boppam. boo ko jàngoon fii wala nit ki jàng ko dina am malaaka bi ñëw spécial saahid. gis ni kii nga jàng alxuraan dem yónnee ko ñoo xam ne ñoom ñoo war a gérer mbir mi ñoo xam ne kii de journée am yëpp. def ko dara dul alxuraan léegi foofu foog ñu am lu ñu si war a tënk. ndax baatu alxuraan dañ koy waxaat ko mais duñ ko mën a jeexal. parce que bar la boo xam ne. foog nga xam ne kalima bi. carrément dafa doon benn misxaf la. mais kan nuñ ko mën a expliquer ndax góorgóorlu saxaaba yi. saxaabatul kiraam yi ñoom ñoo góorgóorlu dem fexe boole ko benn. bi muy wàccewul comme alxuraan ni mu mel. comme ni mu mel noonu wàccewul noonu. saxaaba yi seen taxawaay. ci lañ ko boole tey ba mu doon kaamil boo xam ne boo ñëwee lépp da nga ko ci fekk. ñu ñëw fekk ko. mool ko lépp ñu defal ko yëpp. moo tax loolu dañ ko war a di si bàyyi xel bu baax. ndax doomu aadama. début bi. ak yow ñun commencement bi ak ñun ba léegi ñu yàlla def ñu jot si xam ne gars yi góorgóorlu nañ. billaahi dëgg la saxaaba yi liggéey nañ ñu war a liggéeyee. billaahi dëgg la sonn nañ si. ndax ñoom jóge nañ fi dem xare ba di def jihaad. mais bokk si nit ñoo xam ñoom dañoo mokkal alxuraan. ñooñu dee si jihaad yi. ñu bëri nag. yàlla na leen yàlla yërëm. léegi ñooñu saxaaba yi bokk na si ñu mokkal alxuraan. léegi nag si la saxaaba yi gis nañ ñu ne gis nañ de mbir yi suñ ko bàyyee nii après alxuraan day jaar ne fenn kenn xam na mu jaar. moo tax alxuraan dafa doon loo xam ne kenn du ko mën a bind kenn du ko mën a créer. kenn du ko mën a bind kenn du ko mën a kenn ndax gars yi def nañ saxaaba yi def nañ li ñu si kenn mënu ci changer dara. kenn mënu si changer dara kenn mënu si soppeeku dara. te du xew wi te aussi wax boo ci dégg day mel ne tey la ko yàlla wax. wallaahi waaw wax boo si dégg da ngay mel tey la ko yàlla wax. est-ce que ndax alxuraan a mel noonu. loolu nag foog nga xam ne. saxaaba yi bañ defee lool ba gis ni raay boobu noonu lu gën la. su ñun ñi di ñëw. moo tax alhamdulilah da ngay gis ñu bëri mokkal ko. macha allah mais nag mu des ñu bëri te dañuy mokkal mais aussi wala dañuy jàng wala di ko jàngal wala tafsir ak yooyu noonu mu xaw a des yenn détails moo tax yooyu tamit. duñ si dugg
mais dañuy sant yàlla bu baax ba yàlla defee li ban saar moo njëkk a wàcc ci alquran. saar bu njëkk a wàcc si alquran mooy suratul iqra. suratul iqra moo njëkk a wàcc ci alquran. moo njëkk a wàcc si alquran si saar yi. moo tax foofu. xam na foofu lañ commencé. parce que saar ba mu wàccee. suratul iqra. mu doon lu yéeme si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi mu metti si moom après ndax Jibril daf ko jël dammahu ba mu mat ñetti yoon mu jël ko jàngal nekkuma jàngkat mu téye ko bës ko bàyyiwaat ko ne ko jàngal mu ne nekkuma jàngkat carrément jàppaat ko bàyyiwaat ko si la ka ne iqra bismi rabbika allazi xalaqal insana min alaqin léegi nag loolu moo tax foog ñu xam ne alxuraan bar la boo xam dafa dis ndax ku ma tàmbale wuñ suñu ndax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si la jaar alayhi salaatu wasalaam si la jaar yombul mais si yàlla def moom ne comme newul bindkat nekkul ko jàng Jibril da ko doon wax muy dégg da ko doon sax waaw da ko doon expliquer yonent bi di kaftiir su ko defee moo am ñoo xam mën nañ bind ñenn ñi di bind ñenn ñi di mokkal alayhi salaatu wasalaam ñenn ñi di bind ñenn ñi di mokkal kon loolu suñu doon ñëw si terme alxuraan mun nañ ko expliquer fii ba suba di jeex ndax suñ doon ñëw si luxa bi maanaam istilaahi wala luxa bi si wàllu usuli yun noonu lañ ko expliquer maanaam alxuraan daal wax la boo xam ne moo jóge si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jóge si yàlla jëm si yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ko defee ñun ñëpp ñëw fekkee ko mu doon lii di téere boo xam ne en tant que jullit jërëjëf loolu leer na mais en tant que jullit kin ne jullit la ndax farata la ci moom mu jàng alxuraan ndax farata la ci moom mu dégg alxuraan en tant que jullit en tant que jullit moom lu war la si moom mu jàng alxuraan parce que jëlal bidaaya ndax nit ki mënut a julli foog mu tari saar nit tant que pour mu pratiquer l'islam julli il faut que mu am alxuraan parce que il faut que mu tari saar foog mu jàng saar kon farata la ci jullit mu xam alxuraan farata la si jullit mu xam alxuraan lu war la parce que dañu ne doomu aadama bi si moom xiyaam luñ koy maanaam su gaañ ñu dugal ko si bàmmeel luñ koy njëkk laaj mais wàllum julli waaw julli nag su fekkente ne julli nag nit ki moom da doon julli la te fekk tariwul dara moo tax nag nit ki lu mu bon na géem au moins jàng mokkal fatiha mokkal ixlaas saaru gàtt yooyu noonu moo tax loolu dañ ko doon wax pour mun la ko tënkal ndax alxuraan doomu aadama foog nga jàng ko sëñ Babacar alxuraan doomu aadama foog nga jàng ko en tant que ay jullit bu lay woowee jullit ndax benn dafay def taasir si doomu aadama dëgg la waaw dafay def taasir mooy mooy lan maanaam jeextaan dafay def am jeextal yu muy def sa jeextal yu muy def si doomu aadama foofu laa bëgg a ñëw foofu laa bëgg a ñëw ak yow maanaam kii jàng alxuraan ban comportement la war a am nan la war a mel ci référence boo xam boo ko xoolee xam ne kii jàngkatu alxuraan alxuraan de daanaka bañ na ko wax nañ yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jikkoom alxuraan la kon ñun lan lañu war a def foog ñu roñ kii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jikkoom alxuraan la moom alxuraan la yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jikkoom mooy alxuraan maanaam alxuraan mooy lu jub kay moo tax yonent bi jukkoom mooy alxuraan ndax ci njub rek la nekk moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam léegi foofu foog ñu tàmbalee foofu ndax doomu aadama foog nga xam fi nga féetoo wala nga xam fi nga jógee sa as la kon ñun en tant que ñun ñu jullit lu mu dee foog ñu tudd yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon suñ tuddee alxuraan aussi tamit yàlla dafa def mu wàcc si weeru koor ci weeru koor la wàcc alxuraan si weeru koor la wàcc d'accord si weer koor la weer wii ñu nekk ci la alxuraan wàcc effectivement si la alxuraan wàcc si weer koor bi ñu nekk léegi sa question dafa fi ñëw carrément ndax alxuraan doomu aadama jàngin bi nga ko war a jàngin pour mu feeñ si yow bokk na si mooy lu mu la digal maanaam yow mi di jàng alxuraan noonu ngay def d'accord foog nga sell ngay bokk di jàpp booy jàng alxuraan dafa laaj nga am njàpp alxuraan kenn ko jàngee noonu kenn ko téye noonu mun nga ko liir na fekkee mokkal nga ko mun nga ko liir di ko wax noonu mais aussi tamit fekk misxaf mënoo ko téye te nekkoo si njàpp d'accord loolu lu war la parce que maadaama nee nañ la waxu yàlla moom na dañ ko war a téye au sérieux dañ ko war a téye au sérieux ndax mel la te bañ na ko nee nañ la alxuraan bokk na suñuy ramb alxuraan dafay bokk ci liy ramb
bis yomal xiyaam. bis yomal xiyaam jàngkatu alxuraan bi dañ koy may mu ràmb. alxuraan bi. alxuraan bi mu doon jàng. bu mu doon jàng alxuraan bi si géem boppam mooy ñëw dafa moom shafa. mooy ñëw ki ko doon jàng. mu taxawaay ràmb ci moom. waaw mu ne ma kii de ba mu nekkoon àdduna daan na ubbi di jàng. d'accord jégal ko lu mu doon def. waaw dama dégg alxuraan mooy def loolu. dama dégg ci borom xam ñu wax ne ku dul jàng alxuraan bu ëllëgee boo dekkee da ngay doon nit koo xam ne ku silmaxa ngay doon. ku silmaxa effectivement. borom xam-xam wax loolu la parce que xam nga alxuraan suñu Babacar. buñ ko doon wax dañ si gën a yaatal. mais comme temps bi moo tax. temps bi mayuñu ko. moo tax ñu mun a tënk yenn kii mais mun nañ si wax fi bu suba du jeex. d'accord bu nekk si alxuraan ndax bañ na ko nee nañ la bokk na su li ràmb. maanaam pour nga nit ki am compréhension. xam ne kon lii de bis yomal xiyaama. daf may sauver. daf may jàppale. ndax jàng mu ko doon jàng. bokk na si tamit nag waajur jël doomam dugal ko mu jàng alxuraan. foofu laa bëggoon ñëw ak yow. maanaam waajur bi jël doomam. joxe ko mu dem jàngi alxuraan. kooku fay ban la ci mën a am en tant que parent. en tant que parent. benn kii di parent. jàppale na doomam. mais aussi tamit kii di doom ji moom tamit dina si am effet waajuram tamit kooku tamit dina si gis boppam. dina si gis boppam. ba pare bi si yomal xiyaam dina doom joo jàng alxuraan saa su yëkkatee benn baat waajur maanaam ci yaaba bi dina fekk si waajuram si bàmmeelam. est-ce que alxuraan mooy def loolu. boo yóbboo sa doom mu jàngi alxuraan baat bu mu jàng après yow tey boo génnee àdduna. baat boobu mu jàng araf boobu mu jàng. tiyaaba da lay fekk sa biir bàmmeel. lay fekk say bàmmeel. ndax yow yaa ko financé yaa ko jox mu jàng. imagine xale boobu mënul woon demal boppam dem jàngi yow yaa ko jël jox ko alal mu dem dugg jàngi. léegi ba mu demee dugg ba mu jógee dem jàngi ji. lépp loo xam ne am na ko fa bii bénéfice yow mi di waajur da nga si am. d'accord beneen bénéfice maadaama nit ñi nag. kii gaañu na bàyyi na fi doomam ñu ne macha allah diw sàngam doomam ngi nii jàng na alxuraan macha allah nangam yaa ngi dégg léegi yooyu effet boo ko déggee yow mii di waajur yow di si gis sa bopp doon yaa ngi sa bàmmeel ak yeneen bénéfice yoo xam ne doo xam noo ko mën a jeexale moo tax loolu bu ñu ko doon wax gënal alxuraan kasiru jiddan bëri na loolu sax wax nga lu am solo léegi ci tabaarakallaahu ci parent bi jël sa doom yóbbu ko mu jàng ji alxuraan yow parent bi li nga ciy am mooy di nga am doom joo xamante ne après moom tey bis boo demee ba génn àdduna yi ma doon jàng ci alxuraan yóbbu bi dalay fekk sa bàmmeel loolu benn la ñaareel bi mooy xale bi nga dugal mu dem jàngi alxuraan dimbali nga ko ndax bëri na ku nekk ci penc mi di def loo xamante ni defuñ boo xamante ni ku ko gis xeeb ko ñàkk jàng rek a tax bëri na koo xam ne fu mu nekk ci mbooloo su waxee ñëpp ree ñàkk jàng rek a tax kon yow dimbali nga xale bi ci mu xam diineem xam li ko yàlla sant mais alxuraan dafay éduquer nit dafay teg nit ci tànk yoo xamante ne tey fépp foo mën a dem da ngay mën a doon koo xam ne ku ñu respecté la te loolu alxuraan rek moo koy def ci ndaw kon nag loolu jàngat la ci képp kuy waajur soo amee doom nga fexe yóbbu ko mu dem jàng alxuraan ndax yi ca kanam mooy tax mooy dina ko dimbali yow parent bi aussi tamit di nga ci gis sa bopp kon loolu leer na saa it léegi bi ñuy dolli mooy maanaam maanaam koo xam ne dafa jàng alxuraan ba génn àdduna ñu ñëw di ko wàccal alxuraan loolu ban dégg nga ci am. waaw loolu de dégg boo sa am wax dëgg yàlla loolu doom ji rek mënoon na ko def. doom ji rek mënoon na ko def que ut ay mbooloo pour ñu jàng alxuraan ndax loolu buñ ko doon wax. parce que xam yàlla dafa def nii comme doomu aadama gis-gis yi bokkut. dëgg la te nit ki tamit am na loo xam ne waru si ëppal. am déet. loolu la ñuy tuddee alxulu fi diin. donte diine la. wala donte lu baax la. mais nit ki waru si ëppal. ndax woo ay mbooloo pour jàngal waajur alxuraan. loolu doom rek mënoon na ko te jàng ko si kër kenn du ko yëg te du dem. ba lu ñuy tuddee circul asxar suñ ko waxee mooy maanaam bokkaale bu ndaw mooy soo déggee bokkaale bu ndaw mooy lan riya ngistal
d'accord ngistal mooy ngistal. ngistal mais su fekkee amoo doom bu ko mën a jàng nag. su fekkente ne amoo doom joo xam ne mënu koo jàng bu yeboo nag loolu tamit beneen affaire la beneen détail boo xam ne nit ki war nañ ko gëstu xoolaat ko ndax soo gisee ñu ne ko nit ki foog mu jàng ndax soo gisee kalima boo xam ne lu tax mu wàcc doomu aadama foog mu jàng foog mu xam ndax jàng da ngay ràññee donte benn kii la au moins nit ki naka jàng mu leer naka jàng mu leer yow mii nga xam ne yow amoo wala keneen koo xam ne amul doom yoo xam ne jàng na alxuraan moo tax ñi xañ ñëpp fexe seen doom dugal leen daarul alxuraan au moins ñu xam tuuti mun si kii tabaarakallaahu wax nga lu am solo tabaarakallaahu léegi ban message ngay jàllale ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci daara di jàng ban message nga leen di wax pour seen ëllëg loolu lañ war a taxawoo jàng bi ba tey pour ëllëg ñu mën a nekk koo xamante ni boroom xam-xam la ñu doon yan message nga leen di wax waaw message bu mu leen di lancer moom pour ñu bàyyi si xel moom bokk na si moom wàllum alxuraan ñu fexe xale yi di gën a nafar alxuraan di ko gën a réviser di gën a jàng comme ni mu waree su ko defee ñu topp tafsir yi xam nga tafsir soo waxee tafsir moom buntu bu yaatu la xam nga wax nañ la alxuraan dafay teg nit ki maanaam nit ki bu su ko jàngee daf koy teg si yoon da lay éduquer teg la si yoon defal ni nangam léegi yooyu nag foog nga xam baat yi nu muy firi baat nu muy firi foog nga dem koo xam ne xam na tafsir carrément nga xam ne kii moom ku ràññee na si tafsir ngay déglu au moins ngay dem di jàng baat boo wax rek di nga xam lan lay firi di nga xam lu muy firi comme exemple ni ñu comme weeru koor ji ñu nekk 14 jours su weesoo rek gars yi dañuy dem jàkk ci déglu tafsir yi loolu bokk na si nit ki tamit mooy ma leen di lancer message pour ñu siy bàyyi xel loolu tamit su ko defee dinañ si gën a nafar boo ko si tamit xale yoo xam dañoo nekk kër mun ñoo génn ñu ut ñoo xam dañ leen di jàngal alxuraan ñu gën a nafar gën ko réviser loolu tamit lu am solo la la boo xam ne moom laa mënoon wax macha allahu rabbi Saïd Camara jërëjëf ci leeral bi nga doon leeral ci wàllum alxuraan tey xam nañu dayo alxuraan ak fi mu wàccee ak yàlla ci kan la ko wàccee ak ci ban mois du weeru koor bi la ko wàccee loolu yëpp jàngal nga ni ko wax nga ne tamit alxuraan li mu mën a def ci nit éducation bi mu la mën a jox loolu yëpp dégg nañ ko ci kàddu gi yal na yàlla fayal ñu la bi jaay Sayyidina Muhammad bu ko defee waxtu bi mi ngi waaj a jeex dañoo nekk ci weer boo xam ne weeru ngëneel la di weer boo xamante ni weeru jàmm yàlla la di weer boo xamante ni weeru fayu yiw la yàlla dogal ñu nekk ci muy soxru Ramadan koor gi lan moo tax yàlla wàccee ko ci jullit ñi lan la ok waaw koor ji de foog ñu ràññeewaat ko koor gi lan la ñuy ràññee mooy comme yàlla def na mu wàcc si ñun foog nit ñi tamit xoolaat lu tax lii yàlla faratal ñu ko d'accord kon nag ku nekk boo xamee loolu su ko defee yow di nga xam yoon bi ngay jaar ndax koor nekkul mbirum caaxaan ba bañ na ko yàlla nee na moo la koy fayal boppam koor gi yàlla moo koy fayal boppam yàlla moo koy fayal boppam koor gi yàlla moo koy fayal boppam mais wàcc bi mu wàcc lan moo tax yàlla wàccee ko ñun lu tax yàlla wàccee ko si ñun si lu bëri ngir gën a xam ragal yàlla gën a yokku puissance te aussi tam baax na suñun tamit ñun ñuy woor di defar suñu bopp ndax nit ki bu ñu ne ko yow daanaka année bi yëpp benn weer nga am da nga ko war a woor mais benn weer boobu noonu nga am da nga ko war a woor moo ko war na la nga xam kon lii de moom lu am solo la kon suñun soo gisee yàlla mu ne weer koor moom moo ko faratal suñun mais nag faratalal na ko ñu njëkk ña comme yeneen ci ñoom Adama alayhi salaam ak yeneen yi faratal ndax ñooñ daan nañu woor mais yàlla def ñun ñii yàlla def ñu mu wàccee ko suñu yénte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi ñun moom kon nag foog ñuy woor weer koor léegi su la demoon ndax soo doon xool koor soo gisee siyaamu Daawud man danoon woor benn fan lekk benn fan woor benn fan lekk benn fan kii di Daawud alayhi salaam atam yëpp noonu la ko defee anam yëpp noonu la koy defee léegi nag ñu xam ne koor ba muy wàcc si ñun lu ko taxoon mu wàcc si ñun su lu bëri la ndax nit ñi wàññi yenn détails yoo xam ne ñu ngi ci ay caaxaan ñu ngi si caaxaan yeeg ci yeneen ak yeneen mbir ak yeneen détails yoo xam ne nga defaru ci wàll profito defaru nga defar sa bopp mais waxuñu la nag nga génn si nga continuer waat si la nga nekkoon bu njëkk ba loolu wax ñu ko ndax nit da ngay woor
ngir sàmb sa cër yëpp. pour après mu am ragal yàlla bu des ci yow. bu des ci yow. yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. léegi loolu. bu ñëwee bu ñu ko doon wax. moo tax doomu aadama yow yàlla bala ne yow da ngay woor foog nga woor foog nga def nii. loolu dafa la ko noonu rek de bul lekk da nga ko doon lekk bul lekk bul naan bul def dara bul sëy. d'accord ba yeneen détail mu wax la ko. mu ne la bu ko def. bu ko def. te yooyu yëpp mënoon nga ko def. yàlla tere la ko. lan moo tax mu tere la ko mu ne sëf guddi. mu ne bu guddee mun nga def li nga war a def. tere ba mu la ko tere pour lan la. pour nit ki am ragal yàlla. ragal yàlla bu gën a yokk si moom. bu gën a continuer nekk nit ku baax continuer si lu baax lool mais wax ñu ne nga dugg si génnaat. parce que xam nga ku xiif am na loo xam du ko def. am wax kay du ko sañ a def. du ko sañ a def ku xiif wala nga mar. di nga tal leneen lu dul caaxaan. lu dul caaxaan. di nga tal leneen parce que bakkan loolu rek ko mën a téye xiif ak mar. xiif ak mar kese. xiif ak mar moo ko mën a téye. moo tax loolu suñ doon wax si wàllu koor tamit. daanaka comme nu wax sànq rek duñ fi jugee. parce que bëri na am nay détail. ndax day gis ñu bëri exemple lañu xam nga woor bala yàlla ne yow doomu aadama wooral. woor bi ngay woor lii am na sart yu mu si teg tere naa la lii yooyu après xam naa beneen détail. incha allah nañ ko gën a mën a développé. mais pour ñu mun a xam ne daal comme koor. mooy daf ñoo terloo naan. terloo lekk. terloo sëy. ngir lan. ragal yàlla gën a yokk si ñun ñu gën a continuer. macha allah ñu ne suñu borom. ak aussi tamit ñu jege ko. ñu jege yàlla. gën a jege yàlla. ndax nit ki boo jegewee yàlla réussir nga. waaw képp ku jege yàlla réussir na mu àdduna moom. waaw ku jege yàlla rek réussir nga. parce que yaa ngi koy bàyyi xel. ndax yaa ngi koy bàyyi xel te ku bàyyi xel yàlla doo def lu doyadi. jeex na. barakallah doo def lu doyadi. say loolu leer na macha allah. yëbbal bi mu joxe ci koor gi gis nga ko. nee na koor gi yàlla moo ko wàccee ngir ñu jëlee ci ragal yàlla. mu wax ne léegi pour ñu xam ne sa koor nangu na mooy avant ngaa woor li nga sañoon a def ci safaan. bu koor gi jàllee dootoo ko sañ a def. ngir am na lu des ci yow koor gi am na lu mu la bàyyeel loo xamante ni ñu ngi koy tuddee ragal yàlla. kon fa tabarakallahu Saïd wax na ko muy la am solo loo xamante ni fa tabarakallahu yàlla na yàlla fayal na ko. ban yóbbal ngay joxe ci koor gi ci ngëneel boo xam ne nit mën na ko def. am ci tiyaabu boo xam ne dañ ko sopp ci koor gi lan nga ñuy wax. moo mën a conseiller nit ñi moom. ci sama mbokk yi ñëpp nag. ñëpp nañ bàyyi xel di koor. ndax koor weer la boo xam ne. si at bi daanaka benn yoon lañ koy am. si biir 12 mois yi. 12 mois yi benn yoon lañ am si koor. benn weer rek. bénéfice la su ñun. kon nag ngal la waaye doomu aadama nañ gën a góorgóorlu. si wàllum naafila yi. si wàllum julli yi. rawatina fukki fan yu mujj yi. def yi xiyaamul lay ñëw yooyu. ak taraawiix yi mu war a def. ak yeneen sarax lépp nit ki moom lépp a ngi si. si weeru koor moom lépp a ngi si. lu baax moom loo gën a def lu baax mu gën a yiw si yow. ndax loolu daal laay conseil nit ñi gën si di gën a nafar aussi tamit alxuraan. au moins nit ñi buñ topp TikTok yeeg di dem kii non au moins ubbil sa alxuraan au moins su fekkente ni yow Fatiha nga mokkal. wala Naas nga mokkal. résumé ko rek di ko jàngale. résumé ko rek ci biir koor gi tiyaaba ndax bañ na ko nee nañ la boo jàngee benn xarf ñaata tiyaaba nga am 10 tiyaaba. nga am 10. boobu noonu lay demee di multiplier imagine nga jàng Fatiha rek. révisé jàngaat loolu lu bëri la kon lii bénéfice la su ñun. weer la boo xam ne. weer bu màgg la weer bu kawe la weer bu gën su ñun la. weer boo xam dafay defar doomu aadama. weer la boo xam ne lu gën la ñëpp ñoo xam ne dañ siy dañoo war a def ni ñu ko mën a defee su lu baax. dañ gën a continuer loolee. loolu suñ ko defee day doubler su ñoom ay yiw yoo xam ne du mës a jeex. tabarakallahu jërëjëf Saïd Camara jërëjëf ci kàddu yu am solo yu matale yi yal na yàlla fayal nu la maa ngi lay bàyyi léegi incha allah ñëw nga tàggatoo. waaye ñu sant la bu baax gërëm la ci waxtaan ba am solo bi nga doon indi tey. fii ci Warqa TV ci émission Kër Nabi. fa tabarakallahu wax nga lu am solo nag ci koor gi mooy ñun ñëpp ñu taxawaat xam ne weeru profito la. weer la woo xamante ne képp kuy jullit war nga jàppale sa moromu jullit damay wax ne ñi nga xam ne amuñu ndogu ñi nga xam ne yàlla may na leen ñu am ñaari ndogu ba ñett nañu seeti seen ginnaaw ñi nga xam ne amuñu parce que bëri na ko dressé lal table lu ne nga teg ko te sa dëkkandoo bi nga jël loolu amul sax 1000 francs yu mu ndogoo donc góorgóorlu ci loolu nga bàyyi xel ñi nga xam ne tane nga leen nga dimbal leen te yàlla tax
parce que kuy ñëw ci yow di la wax soxla ñaanal na la ñaari mbir ñaanal na la nga wér ñaanal na la lim fay uti mu fekk ko fa kon fa tabarakallahu kon góorgóorlu yow mi nga xam ne yàlla dimbale na la may la sutura nga gëstu ñi nga xam ne ñoom nga tane ci biir diiran koor gi donc yàlla na yàlla nangu yàlla na yàlla barkeel bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma bàyyi la nga tàggatoo ñi nga xam ñoo lay seetaan ok léegi mooy nuyu sama ñaari waajur yi leen sant bu baax incha allah ñoo xam ne ñooy suivre émission bi di nuyu samay oustaz ñoom oustaz Moustapha Sarr ñoom oustaz Al Ousseynou oustaz Lassana ñoom ñëpp ndax suñu limee duñ jim suñu limee dañuy juum di nuyu nag suñu mbokku étudiants yi ñoo xam ne comme kii di Abdou ak ñeneen ñoo xam ne ak Mohamed Diagne ñoom ñëpp ma ngi leen nuyu incha allah su ko defee ñu gën a bokk lii di suñu télé bi di si gën a waxtaan di gën a nafar lii di alquran di gën a expliquer mu gën a leer incha allah si wàllum koor yi incha allah mi ngi noonu jërëjëf Saïd yal na yàlla fayal nu la tey moo ñëwoon ñu waxtaan ci wàllum alquran incha allah rabbi dinañ amaat benn émission boo xam dina gën a yaatu ñu waxtaan ci biir alquran yéen ngëneel la ci yàlla def ak ki koy jàng lan la mën a apporteel yow miy jàng alquran incha allah dinañ ci gën a ñëw bu ko defee ñu sant ko bu baax gërëm ko ci taxawaay bi ci yitte yi mu bàyyi ba ñëw ñaanal ko yàlla yal na yàlla dool koo sàmm waaye mbokk yi ma wax leen le 2 incha allah rabbi le 12 avril le 12 mars incha allah le 12 mars mooy sunu programme Alhaji Modou Diaw di jàmbaar di borom taxawaay di borom yitte di koo xamante ne léppam Serigne Babacar Sy la di sunu xarit di sunu soppe bu ko defee nag mercredi bi di ñëw bis topp mu tombeeg le 12 mars fee ci yëmbal mu def tant boo xamante ne lépp Serigne Babacar Sy la ko jagleel waaye ren mu jóge ci réew di Seydi Ahmed Tidiane Serif ñëw ñu boole loolu yëpp di ko def Alhaji Modou Diaw xalifa bu ko defee loolu ngeen bàyyi ko xel le 12 mars lay doon fee ci yëmbal incha allah ñun ñëpp ñu fekkee ko incha allah bu ko defee mbokk yi ñi ngi ñaan yàlla yàlla nangu te nangul leen nuyu ki nga xamante ne moo nekkoon ci caméra bi di Mouhamed Samb ñu nuyu ko bu baax nuyu Warxa borom télé bi nuyu képp kuy liggéey ci télé bi ñaan yàlla doon leen sàmm te dëgëral leen jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala Seydina Muhammad wa sallam muy kër nabi nag buñ ko waxee tey tabarakallahu lépp lu jëm ci yontu yàlla Muhammad dañ koy waxtaanee